la la
sëñ bi nee jërë ngeen jëf sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sëñ Cheikh Fall yi ñuy toog di jëwriñ ji di Cheikh Moustapha Fall nee sant na ñëpp gërëm na ñëpp ci turu si Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda waaye ñu dolli rek ci yoon wi de yoon wi daal sëñ baa ngi ko dolli dénkaane ndax mel na ni wax na ne am na benn bunt boo xam ni am na ku ko laal waaye sëñ bi bëggul loolu de ba soññ ku ñëw daal ci jàmm ngay delluwaat kon nañ ko doole dimbali ci loolu
yar bi ak teegi ni ak teegi ñu ngi koy ñaan ñëpp de ku yor oto ku yor moto ku yor saret na ci ñëpp commencé bàyyi xel rek ngir jëm Cheikh Ibrahima Fall bi yoon bi ñuy jaar nag dañoo xamagul bu leen xamee rek dinañ leen moytu li dara ci hôpital Ndiaye bii ba ci jumaa ja ndogu yaa ngi fi ñoo ko jaar ci turu Cheikh Ibrahima Fall bii kon nañ leen doon leen dimbali rek pour xamee waxtu bi xam oto bi rek dinañ leen doon leen moytu kon su ko defee ñun ñëpp waaw suñu nee bu kenn xëttoo bu kenn njëkkante ba sañoon daal ak njabootam kenn du ko ci laaxan kenn waaye kenn du ko laaxan si sa njaboot nan ko dimbali ci loolu rek fu waay jëm na ko yóbbaale ku yorul moto dimbali sëriñ bi ci loolu ku yor oto dimbali sëriñ bi ci loolu ku yorul saret dimbali sëriñ bi ci loolu sëñ baa ngi ko ñaan ñëpp de ba sañoon daal li ñu tàmbalee ci jàmm de xoolante noonu la ñuy yeggale ci jàmm yàlla ko ñëpp fekke te kenn bañ koo màgg ci doole Cheikh Ibrahima Fall ñu liggéeyal kon fu waay nekk rek mën naa taal loxoom sëriñ di ñaan ñu dem ba suba jàmm bisimilah sëriñ baa ngi ñaan allahumma amin allahumma amin ñu bokk raayoo jëkk rafet jëm Touba ak Njaareem waa Njaareem bu leen yanoogul xaar leen tuuti waa Njaareem bu leen yanoogul yow moom yanu soxla bi wàcceel yenn leen ko ba yoon wi leer oto ndogu yi nan leen di jiital na Cheikh Moustapha di jiitu ñëpp topp ci moom sëñ Baye di Njaareem yanu leen oto bi jëm Njaareem boo yaa ngi ñëw oto bi jëm Touba na leen bàyyi ba Cheikh Moustapha jiitu ñëpp topp ci moom nan ko jiital loolu sëñ Ba ngi koy dénkaane bisimilah jibi may leen yooni da ngeen toppante bu kenn dugg si diggante bool yi oto bi jëm Njaareem